maa ngi tudd Mamadou Sarr ku ñëw juste rek pour defal leen benn point par rapport ak fi nga xam ne mooy ci la nawetaan yi toll parce que boo xoolee ñi ngi commencé bi ñu commencé football ak léegi donc démarré nañ ak phase de poule yi zone bu nekk organisé waroon organiser 10 journées donc ñu ngi yegg si nag ci presque cappaandaw bi parce que boo xoolee 4 zones la woon zone bu ci nekk waroon organiser 12 journées donc 3 zones yi ñoom def nañ seen i 10 journées ba pare donc benn zone moom moo ci def bu war a organiser donc son 10e journée tey muy la zone 1. donc actuellement loolu moom moo nekk situation nawetaan yi nga xamante ni donc moom moo fi jot a amagum aussi tamit juste rek ci loolu di déplorer quelques actes yu fi jot a passé donc muy les actes violence yi nga xam ne jotoon na am bi ci njëkk ñu seetlu woon ko ci match Teranga ak Yeewu donc des choses yoo nga xamante ni vraiment ñun acteurs yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci mouvement nawetaan ñu ngi koy déplorer bu baax beneen bi aussi tamit nekk ci donc benn acte bu fi jaaroon ci diggante match Jaaji ak Espoir Jaaji ak Ziassé donc muy benn acte bu fi benn ASP defoon bu aussi tamit mu nekk loo xam ne ñun ñëpp ñu ngi koy ñaawlu et que vraiment bu ñu sañoon nawetaan yi dañu ko football ba mu jeex ci zéro violence parce que aussi tamit fo la te fo àndut ak violence donc loolu daal c'est des choses yi nga xamante ni ñu ngi koy déplorer bu baax et que aussi tamit jël nañ ci ay mesures structure bi jël na ci ay mesures yi nga xamante ni dina mën a permettre à ce que yeneen ni nga xam ni defaguñ ko nga xam ne bu ñu ko defee dinañ xam li nga xamante ni moom moo leen ci mën a fekk. donc bu ñu ñëwee ci journée yi boo xoolee comme ni ma ko waxee woon sànq ci bi ñuy dugg ci point bi rek donc zone bu ci nekk waroon na organiser 10 journées donc zone bu ci nekk organiser ñetti zones yi organiser nañ seen i 10 journées donc dernière zone bi moom moo organiser 9 war a dugg ci 10e journée am tey kon ce qui veut dire que ci si moment bi ñu toll nii. defal gum nañ 39 journées yi nga xamante ni donc football gum nañ ko ci nawetaan. bon pour qualification yi nag mën nañ wax que ni des na parce que pour que équipe ñu mën a wax que ne équipe bi qualifié na c'est-à-dire ñi nga xam ne ñoom ñoo féer ci wàllum administration bi dafa am la nga xamante ne moom la ñu war a def et que donc il faut que ñu homologuer match yi bañ mën a xam ndax dafa am ay cas de réserve wala amul am na ay cas d'appel wala amul pour ñu soog a mën a définir nombre d'équipes yi nga xamante ni donc ñoom ñoo qualifié ci 2e phase bi. bon actuellement nag bon mënaguñ ko lister parce que dafa am lu des c'est-à-dire il faut que ñu homologuer les matchs am na ay PV ya nga xamante ni dafa nekk en instance ñu évacuer PV yooyu noonu ba nga xam ni amul appel amul dara la bu boobaa nag dinañ mën a donc lister les équipes yi nga xamante ni donc ñoom ñoo jàll ci 2e tour bi. d'accord bon finalu samedi bi comme niñ ko gisee rek c'est-à-dire si final bu ñu war a tëgg mu nekk final départemental édition 2019 donc mu war a dox ci diggante Lakale ak Corée. donc en catégorie senior bu fekkee ci cadet bi la mu war a dox ci diggante Jakaarlo ak Pastef donc mu nekk benn final ba nga xamante ne nag waroon nañ ko jàppoon nañ ko depuis le 3 octobre mais dañu amoon ay contraintes moom moo taxoon donc mu yokk ba yegg si fii parce que au début bi ñuy départ dañ ne woon dañuy démarrer donc ak final départemental bi nga xamante ne moom la ñu waroon a football ci saison boobu yàlla def mu juta antu at mi ci topp mbas mi ñëw nawetaan amul footballuñ ñu ne donc li gën mooy vu que équipe yi moom. defoon nañ li ci war ba waajoon nañ ba pare donc ñu démarré ko mais malheureusement mujjul loolu muccul antu yàlla def na donc lijjanti nañ lépp ba déjà trouvé un parrain muy Pa bu Camara muy PCO bu PF2E donc mu war a nekk parrain final bi donc ñu ci woo ñëpp nag di leen wax que ni donc dina bëri ay surprise yoo nga xamante ni donc dina feeñ ci final bi. donc édition 2019-2020 yi wax rek que ni bon ñun population Diourbel ñun jeunesse su Diourbel donc nawetaan lañu am. il faut que nañ ci ñëw jàpp ci ñu def ko ci sans violence football ko ci jàmm mu jeex ci jàmm kenn ku nekk ñu dem vaquer waat ci ay occupation